jawharatul kamal di ngeen di wax déggam lu yéeme di ko Cheikh di firi wax na ci diggante xikma ak xukm waxin woo xam ne kenn du ko wax waaye nag ku ko topp daal ci fanaan tey allahumma salli wa sallim allahumma yow buur bi nga xam ni bokk na ci bakkaar bi gën a màgg nga may sa jaam nguur sax ñu di ko wooye buur waaw kon li nga baaxe te laajuloo ci njëg kenn digalu la ko kenn ñaanu la ko loola yal na nga ko def wasallim dal di nga def ko dalu wane ni sa kër yëngu xaju ca yal na nga def yooyu ñaar ñu gungeeli ci këru nattu gi ki nga xam ni jëmmam ci biir nit ñi moo wane ni yërmande tax nga bind ñëpp waaw waaw la ci Cheikh wax mooy kan mooy ba xeer tiitaru xor tiitaru xotti tiitaru banti tiitaru nga wan leen ni am na lu leen ëpp valeur dagg ca sa xayb wurus mu wadd ci seen biir ba bant xam ni wurus wii du moroomam xeer xam ko xott xam ko xor xam ko waaw bant yooyalee xott yeeg xor yi li ci nit ñu baax ni daggitu wurus ba nga leen tegal ci seen biir ba ñu xam ni ndekk duñu woon dara que représenté dagg wurus boobule te moo di Muhammad waaw te nga xam ni wërmbalu lañu war a dégg jàmm am gis ko dëgg tax wërmbal ba nga def secret yooyu ko ñëw foofu waaw bala du moom tax ëpp na lool mooy bu leen dem amee bu kenn gisul foo noyyee te kenn nekkagul te bu lëndëm gi xarul ngir leer dara du mën a nekk ba ñu ji la nga may sa leeru bopp mu xar lëndëm gi ka nga may mu jëmm nangu ni mooy leer ga xar lëndëm gi kooku tax lañu wax waaw waxuñu sax foofu waaw ki ñu wax moo di ki nga xam ni mooy jëmmi feeñ li sa trône yi di bare bare te trône bu ci nekk sa jikko topp te jikko bu ci ne jur ay réalité yooyu benn bu ci ne jur adduna boobule bu ci nekk représenté tey ak jëm dara waxuñu ko sax ونريد اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان mais nag ki ñu wax اللهم صل وسلم على عين الحق moo di bëtu ndox bi nga xam ni عرش الحق ndox bu ci jóge عين المعارف xam-xam la صراطك
te xam-xam ñaar la bu jub ak bu jubati bënu ndox ma nga xam ne nag ku ci naan xam-xam bu jubati taw la ngay wéy rek ci xam-xam bu jub ci leen ëpp te nekk bënu ndox moomu la la ñu wax waaw dana waxuñu kooku sax waaw léegi ñu wax mooy ki nga xam ni lu sa bët gëmm nekk na yoon woo mën a jaar te doo amee yet ba ba nga àgg ci yiw wu nga jëm waaw bu ñu waxuñu kooku sax waaw léegi nag ku ñu wax nag mu ne ki nga xam ni mooy salaatul xaq bil xaq la ñu wax waaw waaw yaa moom dëgg kat yow yàlla waaw waaye ka tax dëgg mën a tiitaru mën a takkaayu mën a teeñ mu ne kooku lañu wax mu ne waxuñu kooku sax alkanzil azam lañu wax ci nga xam ne yooyu yëpp ci nga mu yëpp nga boole denc ci biiram lañu wax waxuñu kooku sax ifaasatika minka ilayka lañu wax waaw te nga wéet te bëgg a teral sa bopp bëgg a bégal sa bopp xamuloo nooy def nga jële ci sa bopp delloo ci sa bopp waaw ki nga xam ni ku ko xool gis li nga jële ci sa bopp gis la nga delloo ci sa bopp kooku la ñu wax mu nu waxuñu kooku إحاطة النور المطلق لا جواب أمنا لكم لكل ونور الأكوان المتكونة الأنمي صاحب الحق رباني يلا كنيك قالوا يلا كويت يلا بيرنك بمو أمتي لفر كبير قال gaal bi ci boppam la mu ko ñoŋale te dara du agsi ci biir bay luqar ci per boobule ci biir nga xam ni per boobule moo ko mën a bégloo bu ubbee gaal bi gis ko xam ni lii loola la waaye kenn du ko fi waaw waaw te naka moom yooyu yëpp lañu ni ñu ngi ñaan moom mi mu doon lokku ci moom may gi mu maye te kenn sant ko ko te jaayu xanaa yiwin gu kenn dul mën a melal nu mu mel ak dal bi ci ëpp na ko boole yëpp joxandi ko ko fii mu ne ba ñi ko yaakaar man ko xame ci yooyu ñaar waaw صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه نحن في سنجد ليننت في باخ ونكو خمول الحال ونات دنو ñaan yalla mu dotti ci mom yoyu way dimbale ñu ba ci biir dotti ga mu fexe ba ñu xam ni moom la ñu di ko tantal di ko tagg di ko woy di ko tettusul di ko yooxu ila yóbal sa yàlla إفادتك منك إليك إحاطة نور المتلسى صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها